dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen taamul seen bopp AGT News yéenekaay yi xibaar yu bari leen xëy yeggee ñu ci altine tey ji fukki fan ak juróom-ñeent weeru février atum 2024 waaye li ci gën a fës bokk na ci ñàkk déggoo gi am ci way politique yi ñeel bés bi ñu war a tëgg élection présidentielle bi Vox Populi ne pëccëxoo dëgg kay moo ci am wuute gu kenn mënta gis coalition Diomaye président journal ba ne ma ngay sàkku ñu amal booba lépp élection lataa ñaari fan weeru avril gàkku na nañ ko tëgg ñetti fan weeru mars coow li jeex Karim ak yeneen spoliés yi mu àndal ñoom ñu ngay wéy di ngooy ci processus bi nañ ko tëggaat maanaam nañ defaat lépp ngir ñépp bokk waaye ca boobale ponk yéenekaay bi nee na du candidat yiñ teewoon yépp ci déggoo ndax am na ñoo xam ne jàpp nañ ne bay wéy na mbuus kon ca la conseil constitutionnel dogaloon lan war a tënku maanaam listum ñaar fukki candidat ba conseil constitutionnel génnee woon jàpp nañu ne ñoo ñaa war a dem ci élection bés bi ne waaye élection moom ngir mu am faaw déggoo am ndax le consensus feetluwaa ci gëtu yéenekaay booba waxtaan dong mën a mun a génnee fi ñu toll journal bay laaj ndax article 36 lañ war a indi ngir weesu gilib coow bés bi ne waaye njiitu réew mi mën naa jokkoowaat ak conseil constitutionnel ngir xam ci ban date lañ ko war a tëgg waaye itam ci mbiram Rose Wardini Ndiaga Sylla expert électoral ne ak lu mën a xew conseil constitutionnel moom dogal bii mu jël am na lu mu maye maanaam ñu jéggi ay loi ay dérogation waaye nag waxtaan ak déggoo moom faaw mu am ndax Ndiaga nee na le consensus est nécessaire booba lépp journal it ma nga ñuy yeggee taxawaayu PDS ak yenn candidat yiñ teewoon ci coowal parrainage gi ñiy sàkku ñu daal di tëggaat processus bi gàkku mi dal ci kaw Amadou Ba ci booba lépp journal nee na ñetti fan ci weeru mars mbaa fanweeri fan ci weeru mars kenn mënu koo weesu ndax njiitu réew mi war naa abale balaa ñaari fan weeru avril loola it lañu ko fekkaat muy wax ci Les Échos ca booba lépp yéenekaay moom gàkku ma ngay weddi ne dafa am nationalité polonaise génne itam luy wane ne amelu dara fisc ba nuppi nag woo ca yeneen candidat ya candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi nag Amadou Ba moom Malick Gakou ma ngay sàkku ca moom mu leeral coowal double nationalité gi ko topp ma ngay it sàkku ca moom muy indi ay leeral ci situation fiscale maanaam ndax amelu dara réew bi jëm ci wàllu impôt yu ni mel ca Walf Quotidien it loolu la Gakou wax leeral coowal double nationalité ba nuppi teg calendrier bi mu jàpp ne buñ ca tënkoo élection présidentielle dana am ca yoon Rose Wardini min fi yóbbu woon ci yoon ndax double nationalité tribune kaawam la xëy teg ci xëtam gu njëkk journal bi dooree ci ab laaj ne ñaata candidat lañu jàllale te nu am yeneen nationalité journal bi ne buñ tënkoo ci kaawu Rose Wardini bii nag Karim Wade dañu ko war a toppee parjure faux et usage de faux journal bi ba mu tegee moomale mbiram Cheikh Ndiaye juge bi ñu tuumaaloon ca conseil constitutionnel ne dañ koo ger ca la dikk ak plainte ba mu dugaloon boobale plainte yéenekaay bi ne moo waral ñu daal di suul commission d'enquête parlementaire bi journal bi ne kon pëccëxoo ak coow liñ fi indi woon yépp fii lañ ci doon mujjee ñoom waa nguur gën ne ca assemblée nationale googa laas nañu pareegut ci conseil constitutionnel ndax dogal ba juróom-ñaari sage mujjee jëlit député yi am nañ luñ ca wax yéenekaay bi ne groupe parlementaire Benno booba dafa ne je prends acte ba nuppi nag bàyyi lépp lu mu jàppoon loola Abdoulaye Wilane am ca taxawaay wuute gu ay ñoñam yam bokkal booba lépp groupe parlementaire Vox Populi nañu assemblée nationale groupe parlementaire Benno ba rawatina communiqué la génnee ci mbiram conseil constitutionnel ak dogal bi mujjee jël ne dafay indi jiixi jaax ci moom sa bopp gi assemblée nationale war a làmboo maanaam souveraineté am loola nag Abdoulaye Wilane ñaawlu ko te dal ci kaw ay ñoñam ne communiqué booba nga xam ne daa am ñu ko génne bokk ci Benno Bokk Yaakaar nangu wuñ ko itam signé mënees na koo jàppee njombe juróy waral Vox Populi ne malaise dëgg moo am ca assemblée nationale ca booba lépp journal Babacar Gaye yëkkati ñeenti laaj jëme ci juróom-ñaari sages yi conseil constitutionnel ak dogal bi ñu mujjee jël kenn ca ñooña bokk ca conseil constitutionnel nag di Cheikh Ndiaye ñàkk xaatim dogal bi ñu mujjee jël am na laaj yu bari ya ca jiboon bokk na ca lu waral teewul woon keroog ba ñuy jël dogal ba source aane la ko waral maa leen koy wax ndax Cheikh Ndiaye mooma jamono ja ay ñooñam doon toog ca conseil constitutionnel doon waxtaane décret Macky Sall ba newul woon ci réewum Sénégal journal bi ne ba muy tukki sax fekk na recours ba kenn dugalagu ko te gannaaw lan sàkk woon ciy lim ngir mën a càmmar googale mbir matoon na ca conseil constitutionnel kon amul woon genn jafe-jafe amul woon it lenn lu war a tax mu war a ñibbisi ngir teewee ko yéenekaay bi ne lii képp moo waral magistrat bi di Cheikh Ndiaye new fa woon dogal booba conseil constitutionnel joxe nag baatub les meilleurs délais mu ngi ca indi coow ca Vox Populi maître Amadou Mbeng di wax lan war a dégg ca boobale baat ak fan la àpp ga yem point actu jox kàddu ñu bari ñuy wax ci àpp gi ñu rëddal Macky Sall te mooy ñaari fan weeru avril gi mu warta weesu bu ko naree weesu nag maître Abdoulaye Tine nee na ñu ngi jëm ci vide du pouvoir l'observateur tuddee loola les poisons du 2 avril yéeni kaay bi itam sëgg ci mandaawu njiitu réew mi war a jeex ñaari fan weeru avril ak élection yin jàpp ne war nañ koo tëgg ba lay booba ak jafe-jafe yi ñu am ngir jàpp dat loola di coowal dat ba mu njaay siise bu aar sunu élection nee na ña ngi
cay waxtaan ak candidat yépp. Sud Quotidien nañu aar sunu élection mooma ndaje mi mu woote woon keroog ngir ñu tëgg élection yi la tey ñaari fan weeru avril mënees naa jàpp ne am na ca ndam ndax mbooloo mu baree bari moo teewee mooma lépp ndaje. Felwine Sarr ca booba lépp yéenekaay naan leen noonu la de mobilisation moom bu leen ko bàyyi téye leen fa ngeen téye rek élection daa war a am bala njiitu réew mi di jeexal mandaawam. loola it la coalition Diomaye président di sàkku ca la réveil élection présidentielle booba lépp coalition nee na nanu ko tëgg la tey ñaari fan weeru avril. Macky Sall it na jóge ci bopp réew mi balay ñetti fan weeru avril. coalition Diomaye président beneen càkkuteef bu mu yëkkati mooy nañu bàyyi seenu candidat di Bassirou Diomaye Faye ak ñépp ñi des ci kaso bi. bàyyi googa ñu tàmbalee bàyyi ñi naan détenu politique nag enquête mag ñu cay indil ay leeral ne parquet di procureur moo daal di santaane ñu teggi loxo ca ñoom Atepa ne waaye loola lu ko jiitu mooy càkkuteefuk Ousmane Sonko ngir waxtaan mën a am digganteem ak Macky Sall. Pierre Goudiaby Atepa ca boobaleb yéenekaay ne Sonko dafa ni nan ko jox luy wone ne Macky Sall mii fas na yéene amal waxtaan yu dëggu te mooy nañu bàyyi képp kuy détenu politique maanaam bépp farandoom boo xam ne ànd ak moom moo tax ñu tëj la ci kaso bi. moo ne de ca Walf Quotidien El Malick Ndiaye chargé communication bu Pastef ma nga naan tegunu benn condition ngir seen farandoo yi ñu tëjoon ci kaso bi daal di génn. nee na daal ña leen jàppoon ñoo toog ba mu yàgg ñu xam ne dañ leen a war a ba ñu baleen fii ak werante woo way leer. Maître Amadou Diallo avocat ca Les Échos ma nga naan amul génn ndàmpaay nag gunu mën a jox ñooñe di détenu politique yi ñu tëjoon ba mu yàgg ñu génnee leen ndax nee na fekk àtte amul kenn mënta wax waxi ndàmpaay di indemnisation xeex woon war a def nag ngir jëm ca loola ma ngi koy leeral ca boobaleb yéenekaay. ca L'Observateur nag ay borom xam-xam ña ngay wax ca détenu yooya lañu yëkkati ni tuuma teg ci kaw takk der yi ñu ni loola mënees na koo jàppeeg menace gu bees te itam lu mën a indi fippu la di révolte. Maître Ngagne Demba Touré mi fippu woon ba gàddaay juróom benn weer fukki fan ak benn ca Mali yoor beeg ñu yëgal ne dellusi na dellusi gu am maanaa. journal bi ne Ngagne Demba di ay ñooñam dañ ko teeru ni ñuy teeroo buur Grand Yoff gëm dëkk. journal ba ne kenn xaju fa woon ndax mbooloo mu ko tertu si woon. journal bi ne ñibbisi Ngagne Demba Touré googa nag wane na ni jàmm ngi xeeñ ci réew mi ngelawu jàmm gii di upp nag réew mi quotidien ne nu yegg na ba Ziguinchor ndax Dakar dem dikk ma fa dakkaloon dem nga ak dikk ga sax yëgle na ni dana ko tàmbaliwaat. yéenekaay bi ne gannaaw juróom-ñetti weer yu nu taxawal seeni bus ñoom waa Dakar dem dikk neenu daanu ko tàmbaliwaat diggante Ziguinchor Kédougou Kolda. Ngagne Demba Touré ma demoon Mali jaar cab gaal gannaaw ba ko di convoqué libération it ma nga ñuy yëgal ne delsi na ci réew mi fekk na yéenekaay bi ne juróom benn téeméer ak juróom benn fukk ak ñeent ci ñu tëjoon ci kaso bi génnee nanu leen diggante alxamis ak àjjuma buñ sukkandikoo ci RADDHO. Alioune Tine mi fi jiite woon RADDHO jiite tey Africa Jom Center te bokk ci ñuy dox tànki jàmm diggante Macky Sall ak Ousmane Sonko ma ngay xamle ca libération ne tànki jàmm yii nag du loo xam ne dañoo xëy rek def ko maanaam du luñ improviser. Alioune Tine kon wax ni loola dañ koo yàgg a togg. booba jamono professeur Ahmed Ndiaye constitutionnaliste mel ni ku naan dogalu conseil constitutionnel bi dese naa ñor jàpp na ne ña ca conseil constitutionnel am na lu nu daw ci bi lépp dogal ndax munoon nanoo gën a leeral bokk na ca jàppoon bés bu nuy amal élection yi muccal nit ñi ci woowale coow. Le Quotidien ne coow loola de fi mu ne mi ngi ci loxol Macky Sall tàmbali na sax ay waxtaanam te bu ca noppee lay wax kañ la élection di am maanaam ca lay convoqué corps électoral. Macky mooma it Le Réveil mag ñuy xamal ne teggi na conculam tegoon ca dossier ne woon ca OFNAC maanaam léegi tey kon ñu tàmbalee topp ña yooyele dossier soxal lu soxal Franck Timis ak coow lam am ci African Agriculture ca la Libération xëy nenu coow dëgg moo ko topp moom Franck Timis gannaawam tegee loxo ci 20 junni hectare ak juróom ca njaayel. journal ba ci tënk ne Franck Timis de fi mu ne ci nërmeelu gu métti la nekk ndax ban ko tàmbalee côté en bourse ca décembre 2023 yéenekaay ba ne ca la njëgu action wam ya tàmbalee daanu juróom-ñeent fukk ci téeméer boo jël. booba jamono Le Soleil ne Sénégal moom ma ngay jëm kanam ndax bokk na ci 20 réew yi nga xam ne seenuk yokkute ci wàllu koom am na maanaa ci atum 2024 gi buñ sukkandikoo ci BAD di Banque africaine de développement. Direct News ne li ci gën a neex nag mooy Sénégal fi mu ne bailleur yaa ngi koy gën a wóolu gannaaw coow yi fi am yépp yéenekaay bi ne tey la yooye le bailleur gën a jox bopp Sénégal. Miss Sénégal Fatou Lamine Lo L'Observateur booba jamono ma nga ñuy xamal ni pare na ngir jàkkaarloog àddina ndax yéenekaay bi ne bokki ji ne ca jongante bañ naan Miss Monde ca journal ba it ma ngay xamle ne ku parewul moom pare na. ñu jeexal ak tiis wi ni L'Observateur ak yeneen yéenekaay yeggee muy jéye ja xew keroog ca Colobane ab camion moo saaraan dal ci kaw ñaar ñu doon jaay fëgg jaay ñu jaaree fa ñàkk seen bakkan. Vox Populi ne nu yokku na ndax kenn ka ca amee woon gaañu it mujjee naa faatu muy ñetti bakkan yu rot ca booba lépp jéeya ca la nuy taxaw tey ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg inshallah. AGT News.